याद आती है। जाने वाले कभी नहीं आते, कभी नहीं आते, ñi dem del si wuñu और जाने वाले जाने ñun ñi nara dem की याद ñu ngi fàttaliku ñi fi nekkoon te nekkatuñ fii. ndeysaan ndeysaan rek. तुम मुझे रफी साहब ने यूं ही कहा था। लाना रफी moo waxoon que ne ni पाओगे, हाँ तुम जाने वालों कभी नहीं आते और जाने वाले को याद आती है। ña dem dem nanu कभी te ñun ñi desandi danañ leen fàttaliku duñ leen fàtte. मेरे Rafi nenu संग संग sang-sang yu damay nekk ak yéen gungunaaye हाँ तुम xaatu mujjeeyu yow moomu saxoo toog di ma déglu. bulaana paawogee हो तुम xaatu mujjeeyu yow moomu di dooma mën a fàtte. Rafi Sahab ne yu hi kahata moonu ko waxoon moonu ko xamaloon bi mu jógee fii ak léegi gi ça fait 42 ans amul lu ñu waxut ci moom lu ñu waxut woon amul lu ñuy nettali ci moom te nettali wuñu ko woon ci moom amul lu ñuy bind te bundu woon ko woon ci Rafi ci 42 ans yëm fi jógee léegi ci ay kàddu ci ay wax ci ay melukaan ci ay fàttaliku ci mama bu nekk mu àndee koog ñun ci mama bu nekk जो प्यार की ci mama bu nekk mu jàngal ñu andil ñu aman ak santi andil ñu ngëm-ngëm yokk ko andil ñu santi di jàmm आएगी ci mama bu nekk xardin hërpal लाओ bés bu nekk heure bu nekk mu ngi ànd ak ñun मुझे suñu amee lu ñu naqadi dana nu dégg Rafi suñu wet हो bu nu soxlee ay xalaat am ay blocage ci àddina Rafi ngi suñu wet gannaaw li àddina di wax ci moom li àddina di jàngale ci moom li àddina mës di nettali ci moom ça fait 42 ans uski jaane ke baat bi mu demee ak léegi ça fait 42 ans way sa lëg taaye mu mel na que ne Barso la fi jógee barki démb ku ci ñun ku ne mu bàyyi ci sa xol yaadoo ka xubaar mu def ci sa biir xol montagne yi fàttalikoo mu waxoon ñu tum mu jeeyoo bulaana paawogee yow moomu de doo ñu mës a fàtte और सहारा लिया था बाहों का वो समा जो प्यार की बातें उन नज़ारों dellu ñëwaat ak yéen rek comme ni ma leen ko waxee woon tey rajo Dunia day am gan di suñu mag di suñu xarit di suñu ànd di suñu idole suñu ne Rafi Kelloog ñu ne Alaaji Bey ñu ne Zakaria ñu ne Cheikh Dioum ñu ne Mamadou Aw mi nekk ca Paris la France ma sàq woon ko mu nangul ma loolu tey Aw mu ngi ci ligne bi sama grand Mamadou Aw na nga def asalaamualeykum grand Aw na nga def ñoo ngi lay ziar Sénégal yëpp a ngi lay dégg wallaay sama grand Aw ma bàyyi nga nuyu say mbokk say am di jàmm say xarit rawatina nag ñi nga xam ne ñoo sopp Rafi ma bàyyi nga nuyu leen. waaw jërëjëf Mamadou maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay fay sama grand. ci yow. daf nga jégg bu mag boo xam ne man dam ci am mbégte. d'abord maa ngi nuyu sama ñaari complice yi. Alaaji Bey Cheikh Dioum. lim nga ko léegi waaye nag am na ñeneen ñu si desaat. dëgg la. ñoom Zakaria. ak ñi nga xam ne bëgg nañu rafet. wallaay. par nit rek dama moo lim damay jub. moo limee damay jub. ku lim juum wallaahi.
ñu ngi lay fay. di leen ziar. sama ñoom ñëpp. dëgg la. tamit di nuyu sama famille. mu jël baat yi. dëgg la. sama cousin yi sama cousine yi. ndeysaan. ndeysaan. aw. mu ko wax tout le temps. aw ma ne. léegi yow lan nga ñu mën a wax tuuti balaa maa ñëw ci Rafi ci sa parcours mi ngeen bëggee woon Inde culture indienne bi fii au Sénégal yow balaa ngaa dem Paris la France bi nga nekkee xale sa parcours tuuti ci culture indienne est-ce que mën nga ñu ko wax. waaw loolu kay moom lu am solo la mu wax ko normalement. aw ñu ngi lay dégg waaw. waaw dafa mel na télé daf la jege te dafa fort télé baa ngi génn fii waaw allo waaw maa ngi lay dégg waaw. waaw gënal téye sa micro bu baax ndax mu gën a leer waaw. waaw. bi nga amee 8 ans waaw. waaw. boobu temps. maa ngi dëkk ñaar joker. suñu kër ak cinéma. motul 100 mètres. ndeysaan. mu am sama benn. opérateur la woon ci cinéma el boobu. nu mu tuddoon. mu njëkk allo allo. waaw. Fodé Diaby waaw. Fodé waaw. opérateur la woon ci cinéma El Malick. El Malick waaw. moo njëkk waaw. boobu temps. moo ko ba dinaa itam li mu fa amoon. film aventure. kenn du ma ko woon noonu xaw parce que xaw ma ko woon. ndeysaan. jékki-jékki. comme sama grande sœur. bi nekk fii moom moo doon seetaan film Inde. bu ñëwee rek ne ma moom dama seetal ma affiche. bu ñëwee laa ko leer affiche bi mënu ko boo ko xoolee tur bi mënu ko xam. mais boo ko waxee affiche bi mu demee rek. mu jël ko ma jox la benn exemple rek. Navrang. Navrang. juróom-ñaari naar. juróom-ñaari ndaal yi ci Sandia waaw. Sandia yi nekkee juróom-ñaari ndaal yi xaw. waaw ko bon juróom-ñaari ndaal yi mooy gën. automatiquement dana ko xam. dëgg la. voilà moom nag moo ma entraîné ci affaire yu Inde. ndeysaan. bu daan dem matin dafa ma daan yóbbu. mais nag am na ay film yoo xam ne moo fexe ba mu seetaan la mooy film classique yi genre Rajendra Kumar ak ñoom seen la boo waxee mën na waa ji daal jooy rek la fi nekk du xeex du def dara. ndeysaan c'est normal parce que boobu jamono xale la. dëgg la. léegi nag ma continuer ci loolu ba may seetaan ay genre jagaadaku. jagaadaku boobu ñu wax naan fleur magique. mu commencé di ma dugg wala kabli xaan. commencé di ma dugg. mu continuer di demee noonu foog boo yëfi nag mun naa nekk genre virus. ndeysaan. commencé ma di ma dugg. xool mujj bi xooltuma acteurs yi. woy bi laa doon déglu. woy yi laa doon déglu. ci gàttal daal foofu commencé na muy bëgg Inde ndànk. waaye nag du au début daal du lu mu ko bëggoon bu baax a baax. dëgg la. voilà. kooku moom première phase bi. beneen phase bi. naka laa gën a xam Inde sax. ci Habib Gabriel moo tax. Habib mel na ndeysaan bàyyu mami. kooku bibliothèque la woon. gis naa ñëw këram. benn yoon bi mu njëkk a ñëw këram. mu gis foofu photographie. fu mu yoree raquette tennis bi. tennis la xaw ma. badminton. mu ñëw ne ma mu petit est-ce que xam nga kii kàll la ma ne kii xëy na libanais la wala égyptien la. ndeysaan parce que moom
Mohamed bi moom mooy jaaxal ak Rafi bi. waaw mu ne ma bon man kii kal ma ne ko kii daal kii est-ce que du égyptien wala libanais. rek mu retaan quoi mu ne ma délib bi ngay wax. sàmmi kapot bu nga kii moo la woy mu weddi ko ma ne ko non non c'est pas possible. ndeysaan. munul nekk. rek mu génnee Tumsaane Deka boobu mu ngi yoroon 45 tours. Tumsaane Deka. balaa génne Tumsaane est-ce que gis nga fii sàmmi kapot ci playback singer bi. ci playback singer bi non non waaw. muy mu Rafi ak Acha. est-ce que xam nga ñoom ñu mënul leen déedéet. fekk ñoom ñëpp nag mu ngi yor seen photo teg leen nit ñi. ndeysaan. kooku nag def na jéego gu mag lu tax mu xam cinéma indo. bien sûr. après en même temps Massamba Fall. ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm. ñëw ci digg yàlla ko yàlla yërëm. ñëw na ci diggante bi. alors muy commande disque. bu ñëwee. disque yi dana def 3 mois ou 4 mois. ci yoon wi. bu ñëwee woon boobu feet la woon laajal bari. dëgg la bari ton frère bari. disque yi ñëwee. waaw sama grand la woowu la disque bi bu ñëwoon. nañ ko daan feete. ndeysaan. vendredi. kër Habib. samedi. bul doon ci kër Maas. dimanche suñu jigéen boobu joomu sow boobu. këram boobu mu ngi dëkkoon Gueule Tapée. noonu la ko daan doxalee. li mu lay wax nii nag ci deuxième génération bi la pas première génération. voilà loolu daal pour étape yooyu daal la donc Maas moo doon commandé disque yi mu jóge Inde. waaw. boobu yombul woon melul ni mu mel jamono. boo amul benn disque Inde rek chef nga. ndeysaan. daf leen doon jaaxal nag. surtout nga yor magnétophone. jamono jooju. xam na da ngay jamono magnétophone amoon na. magnétophone Philips. ak ay cassette. mais ñi ko doon yor dañ leen daan compter daal. est-ce que. daan compter. léegi yéen nan ngeen def aussi ba bokk yow bi Cheikh Dioum ak ñi doon ànd noonu ba ñu tuddee leen Rafi Kello nan ngeen retrouvé wu fan moo nekkoon seen retrouvaille. siège social bi wax naa la ko léegi nee naa la kër Habib la woon. Habib moom présenté pays. Habib. parce que dafa ñëw ne ma Momo dama ñëw foofu mu ne ma waa Momo gis naa benn jeune sénégalais. sa mbokku sénégalais mais. vraiment am na ay bagages mu ne ko bagage la mu ne ma connaisseur la woon. ndeysaan. connaisseur la. waaw woon connaisseur la. mais dama bëgg nag nga daal koy jàppal. parce que xaw ngeen am tuuti similitude daal. maanaam melokaan. ci bëgg-bëggu seen film. bay. la première fois mi ko ñu koy gis. man la ku ma xam 100 ans. ndeysaan ndax li ngeen bokk culture indienne bi. voilà bu daal ñëw nag présenté ma. Cheikh Dioum. invité ma këram. boobu ay 24 31 juillet amul woon. boobu 24 di am. mu fay ñëw. saa yu ñëwee itam mu ñëw won mu trésor am yooyu yëpp. moom daal laa ko commencé xam. moom Alaaji Bey commencé jàppante moom. moom Alaaji Bey. léegi ne Alaaji Bey. daf ma ñëw. simplement fi ma nekkoon. yóbbu ma ci benn dimension. est-ce que. c'est-à-dire que moom xamoon na ban valeur laa amoon. moo tax mu daal di ñëw kut ko kut. mu ñëw di ma présenter indi fii di. au fur et à mesure ndànk-ndànk. voilà. noonu daal la commencé. lu am solo aw. may fàttali Sénégalais yi maa ngi jokkoo ak Mamadou Aw bu Paris la France ci téléphone bi aw ma ne. yow mës naa dégg man bi may door fii 95 di commencé animé nga di ma félicité nga ne ma booy man nag bi Rafi génnee àddina laa bàyyi cinéma su ma duggee gis générique bi gisuma ci Rafi damay génn. waaw loolu la nga ko confirmé. Rafi mi ngi génn àdduna 1980.
31 juillet 1980. wallaay ndeysaan. le 1er août. dafa fekk Habib. jël congé mu daal di ñëw fekk ko foofu mu toog. mu am benn baa bi la defe naa baa bi. cal urja panci boobu. haa goram cal urjaare panci. xam nga fan la ko déggee. ci foofu ci rajo France Inter. ndeysaan. BBC. moo ko relayé. ak France Inter. bu la Habib triste quoi ma ne ko mais Habib qu'est-ce qu'il y a le maître est parti ma ne ko quel maître. quel maître. Rafi est parti ma ne ko parti bu mu ne Rafi vient de xaw ma ndeysaan. waaw on a annoncé son décès écoutez ça. de temps en temps ñu ko maanaam boobu toute la xam nga France Inter boobu temps. bu day jël benn kii émission di ko wax lu wax mais dañ ko jëlee ci BBC. daa koy relaté foofu. wax na génn àddina. wax na ne génn àddina ma xool loolu ma ne non comme que Rafi génn àddina man c'est pas la peine ma fay sa bopp ci cinéma. ndeysaan bien que dama teel dugg cinéma. loolu nag moo tax man mu daan dugg cinéma indi. mu duggee générique bi ñu daal def playback singer à sa poche les latamaga char ki chose bi gën def si. mais nag du dara. ndeysaan loolu la wut quoi sama principe la. la ko 80 daal la leen jokko tegal leen foofu seen cinéma indi. ndeysaan mais teewul nag. am na ay yenn film yu doon génn ba rafet ci way benn bu way loolu dama gën def si. léegi grand. nga baal ma dama am ay laaj yoo xam ne ma la koy laaj. xam nga bi 47 jàllee. Inde am indépendance am. en 48 ñu rey Mahatma Gandhi. Mehel jàll. Lata fëll. fekkoon fa woykat ya fa nekkoon ñoomin Suraya ak ñooñu. ak ñoomin Nour Jahan. est-ce que Lata bu fekkoon ne Nour Jahan gàddaayul toog en Inde. est-ce que position bi mu am dana ko am. déedéet du ko am naa la wax lu tax. si nga seulement indien. waxoon naa la ko fii benn bés nee naa la clan la woon. clan la waaw. clan yi ñoom Sajat Hussein. Feroz Nizami. Nour Jahan mi. Nusrat Ali. ñoom Ghulam Aïdara ñoo fa nekkoon. ci bu wér. ak Samsat Bigam. parce que ñooñu. dafa amoon fu ñu ŋànkoon cinéma. ñu moom ko. Lata bi mu daan ñëw. dafa fekkoon na ay woykat yu mag ñu fa nekkoon. Nour Jahan mu fa tegoon tànk. bu waxuñu ko. te actrice la woon. mais am nañu waa en même actrice chanteuse. ay ñoom Sultan Rehana Sultan. waxuma la actrice de woykat bu yàgg. Rehana Sultan. waaw beneen woykat la. dans les années 40. ñoom ñoo fa nekkoon def règne sans partage. en 47. bi Inde amee indépendance. ñoom Nour Jahan dem. ñoom Feroz Nizami dem. ndeysaan fa la Lata commencé génn. ah d'accord kon Feroz après indépendance dafa dem parce que man ci jugunu rek. laa ko gisee. jugnu dañu ne 47 la mais juglu normalement 46 la. jugnu dafa génn rek yàggul. indépendance bi am en 1947. ñoom ñu dem Pakistan. dëgg la dëgg nga wax de. léegi cinéma nag. cinéma bi nag ubbeeku nag. pour Lata. xam nga tu as parfaitement raison. Feroz Nizami li tax fasut ci Bollywood mooy dafa dem c'est vrai. dafa dem voilà. loolu moom man loolu daf ma rëccoon pour man Inde la nekkoon effectivement. non dafa dem. léegi bi 48 jàllee Barsaat ñëw. vague bi gën a continuer. Rafi fëll. ñan ñoo gunge Rafi parce que bi fa Sénégal nekkee ci côté góor ñi di acteur di woykat Rafi ñëw dëggal playback singing ñan ñoo gunge Rafi ba Rafi nekk Mohamed Rafi ci wàllu musique ak ci wàllu lyrique yow ci sa expérience. Sam Sundar. Sam Sundar wallaay Sam Sundar.
moo ko njëkk a andi de loolu de dëgg la. Nochat était l'assistant de Sam Sondar. Comme Ghulam Mohamed ni mu nekkee assistant wu Nochat. Sam Sondar moo njëkk a remarqué. mu daal ñëw daal ne Nochat mu ne waaw mu ne xoolal xale bi lu muy yëkkatee baat. est-ce que xoolal xale bi lu muy wàccee baat bi. si kii xaw ma fan la may fekk ci àdduna mais dana sonal gars yi. est-ce que parce que dafa mën way. est-ce que. moom Sam Sondar wax loolu. téye ko nag bu ko fooyee. boo wax la benn exemple. Nochat. premier salaire bu njëkk a premier fay bu njëkk a fay Rafi. xam nga ñaata la woon. déedéet. 8 roupies. ndeysaan. Rafi boobu booy dee mi ngi yoroon xaalis bi. denc ko. jaay ko. ndeysaan. donc Sam Sondar moom moo présenté. Nochat Rafi. ci lu wér. te est-ce que xam nga ne dafa Rafi woy nag ak kii ak Seygal ak 45. waa xam nga 45 dégg naa Rafi daal bi muy nekk xale demoon na ca concert am ba. mais concert boobu nag. waaw. woy na pas ci concert ba. waaw ci benn film mu daal fooy woy en tant que chœur maanaam di ko aw. moom Rafi. moom Rafi c'est le seul ñoom parmi ñi nga xam ne ñoo ko gënoon bëgg moom rek a amoon loolu. est-ce que wax nga dëgg de parmi ci ñi ko gënoon bëgg. Sam Sondar moo ko def. laay waaw wax nga dëgg parce que concert am bële Sam Sondar fa la njëkk a gis Rafi tu as raison. waaw parce que loolu repère la. boobu repère la. foofu la ko présenté Nochat et tout ça là bon mu ne ko nag toppati lii. remarque li mu la wax mais Sam Sondar guddul fan. ndeysaan teel a gaañu. ndeysaan. voilà mais Nochat fi ñu ko jékkee maanaam dirigé. benn film bu ñu wax amul gàddi. wallaahi waaw. Nour Jahan. Tera kilo na tuuta balak. wallaahi ma xam bu baax. morceau boobu si nga li foo Rafi way. gis naa ko Tera kilo na tuuta balam daa al mod gari. lu rëy ko. yaa ngi ñëw sànq 1949. effectivement. 1949 ci le cinéma indo am ay étoiles am. ndeysaan. foofu ñi ñu bees taxaw nañu. musiciens yu mag yi taxaw nañu. cinq jay que ci la commencé. ci Barsat wallaay tu as raison. waaw cinq jay sën ñuy commencé ci film boobu ñuy wax Barsat. ndeysaan. foofu nag Rafi. benn woy la fa woy li ci des mu kees la. et cetera. voilà. ndeysaan. xam nga Rafi ci tukkib àddunaam dafa am ay musiciens yu ko accompagner. waaw ak ay lyriciste ñan nga jàpp ko ñoo def Rafi. ñu bari nañ xam nga li ma jàpp. xam nga wax nañ ko Nochat. léegi daf dugg léegi 50 jaay kese. mais attention am na ay musiciens yu mel ni. Jeydeef wala xam doonu waaw. am na ku ñuy wax Rosan Laal Gart. Rosan Laal waaw. Rosan Men. di lu bees loolu fat nattu. voilà. Rosan. Rafi Chitra Gupta. ak Chitra Gupta waaw. ak Pal. Rosan. man la groupe boobu xam nga Rafi liggéey nag après ñaata 20 yu bokkul. te ñooñu ñëpp mënu ko. def ko noonu waaw. ba tey sama grand aw allo. dama def taxaw seetlu superstar bu mel na Dilip Kumar dafa mel na Nochat la gën a àndal ak Anil Biswas est-ce que ànd naa ñeneen ñi ku mel na SD Bourman. parce que Anil Biswas moo ko njëkk a tëggal ci benn film bu ñuy wax Juwaara Bata. ci bu wér. dégg nga. Anil Biswas ku yàgg la. mais day naa Anil Biswas mais am na keneen. ku ñuy wax Siram Sandra. waaw ki tëgg Insaniyat. muy si Talkar.
Chandra. Musicien chanteur. kooku léegi nag moom. tuuti open air bariwul. ah. à part ça Nouchat la gën a di liggéeyal. waaw wax na dëgg dilip ak open air bariwul. dëgg la ça c'est vrai. Siram Chandra xaw na kii tuuti. tuuti maanaam Bourman boobule. SD maanaam Sachin Dev Bourman. Papa. waaw Sachin Dev moo tëgg Dev Das. waaw bu njëkk ba. waaw. ci Ramchandra tëgg Yahud tëgg Azad. waaw ak tuuti Senkar Jaay Kësam. Jaay Kësam tookay liggéey naa ngi moom. ci dàgg. waaw. ci ak benn film boobu mu bokk ak Nargis da jàppatuma tur bi mais dana ñëw. dàgg ndeysaan boobu la dafa naan. ak yahudi. mu nekk ak yahudi. ak yahudi. daal jàpp. kon yow sama grand aw su ma la déggee carrément mën nañu jël note daal succès yi nga xam ne Dilip Kumar dañ koy jël rek ci Nouchat. fa la gën a. moo gën a àndal moom la gën a àndal. Nouchat. xam nga jàkk. wala jumaa dafay am élément. xam nga Nouchat c'est pas un petit musicien c'est l'un le plus grand musicien du cinéma indien. même monde bi sax am ko sut ci àdduna pourquoi parce que daf ko mën moo gën a cher sax léeg-léeg acteurs yi. waaw cher na moom ñu koy fay moo gën a cher. mais am na beneen taxaw seetlu aussi bu ma def ci Chitragupta dafa mel ne Chitragupta dafa am ay acteurs rek yi mu gënoon a mën a tëggal. bon xam nga loolu li ko waral mooy lenn. Chitragupta. c'est un musicien de série B. série B. voilà. xam nga loolu. tëggal ñoom Daara Sey ñoom seen la. ñoom Rajan. ñoom Rajan ñoom ñëpp tëggal la leen mais du ci moom mais musicien de série B la mais nag ay grands acteurs la daan kii. parce que xam nga keroog bi may def ci Chitragupta ba nga ma defalee benn vocal expliqué ma ay buut palis ay naag najin Alaaji Bey def benn message ma gis ne yéen ni ngeen maîtriser Chitragupta ci Inde yu neexoon te amoon fii ay King Kong ak yooyu te yooyu woyi dafa neex te ñoom waaw dafa mel na yéen ñu ngi leen di tuddee ñoom série B waaye kenn gën leen neex ay woy ci ay film ba ci kaali tupi laal rumaal. si nga Momadou. série B pour man. film Inde série B moo ma dàqal. nuru na ko de. boo bëggee déglu musique bu neex. ñëwul ci série B xoolal Iqbal xam nga sax man ma la wax Iqbal. Iqbal waaw. benn film Sassi Kapoor bu njëkk daw Sénégal ñu tudd. le millionnaire Yedil Kisko Dour. bu njëkk daw Sénégal ci Sassi Kapoor. mais xool Iqbal lu mu fa def. ndeysaan. lu rëy. voilà te ñooñu en général ay musiciens série B la. série B xam nga aw nekkul que ñu ñuy waxtaan wi neex na mais man aussi ci semaine bi may def Chitragupta émission ci laa jàngat li gën a neex ci Inde ci série boobu la nekk aussi parce que su may déglu nii émission bi toog naa ni nekk ci terre bi di ko déglu pendant 1 heure de temps mais dafa mel na 5 minutes laa déglu tellement que musique bi yëpp dafa neex. musiciens yooyu ku ci mel ni par exemple léegi Chitragupta boobu nga wax nii. boo xoolee style musique am. dafa saf Inde. ci bu wér. style musique am dafa saf Inde lépp yi ci biir. xool mel ci borom ngi lu mu neexee. cey loolu. aw. aw ci occasion fàttali Sénégal ba tey Mamadou Aw laay waxtaanal bokk ci Rafi Kelloog pour ñu ñuy déglu xam ne kooku mooy wax nii grand aw ci jigéen ñi démb góor ñi allo jigéen ñi nga xam ne nekkoon nañ fi démb
Nargis Mina Kumari Madou Bala ñoom ñett ñooñu lan moo gënoon a nekk seen fort est-ce que waa ñëwal non continue après c'est très important li nga wax ni waaw parce que suñu jëlee tey Nargis rôle ba mu incarné ci Mozo Indian est-ce que Madou Bala su ko jëloon dana ko génnee comme ni ko Nargis génnee. Nargis. c'est possible waaye nag du genre boobu. Madou du genre boobu de ah. waaw Madou Bala du genre boobu. xaaral ma wax la leen avant que may ñëw ci Mina Kumari. ci nga Nargis. mais boobu xaar moo ko dugal ci cinéma. ci bu wér. doomu Jadane Baye la Jadane Baye. c'est la première femme boo xam ne moo nekk femme musicienne. cinéma indien. daa nekk actrice. benn bés Madou kii Nargis di romb ni. mu xool taayam mu ne non mu ne Jadane Baye kii kan la mu ne kii sama doom la mu ne kii lu muy def. mu ne ko non day jàng médecine mu ne ko non kii baax na ci cinéma. est-ce que. loolu la ko dugalee ci cinéma. ci bu wér. est-ce que xam nga Mangala. am. est-ce que xam nga rôle la déjà boobu ma kii moo ko kii la ko doon jox mu tuddee. Nargis. Nargis. xamoon naa loolu aussi. ci biir loolu Nargis boobu mu ngi doon génn ak Rafi Kapo. Rafi Kapo doon joué film daal dugg ci Awara. ci boobu da nga koy dawloo. kii mer quoi am tey mais boobu xaan mer. daal ne léegi nag nañ ma wutal beneen casting. dafa gis ma dafa ñu définir ca xool Nadira rek mu ne kii baax. boo xoolee. islu coiffure Nadira bi façon démarche bi yooyu yëpp dina gis la boo ko xool ci àndaas. ci bu wér. waaw bon keneen kii pour man. bu dee nag ku leen dëgg c'est Mina Kumari. est-ce que. xam nga li tax. Mina dafa mën jouer fi. buy jouer da nga naan dëgg la. amul caaxaan. boo du xool beauté bi da ngay xool talent bi muy génn muy dégager cinéma. film bu génn rek. ci nga dilib mu mel ci góor yi noonu la Mina mel ci jigéen. ci aay ci mën jouer. Madou Bala. am na style mais du bokkuñu sax ñoom ñett kenn ku nekk bokkul ak sa morom lu mu def. ndeysaan. bokk nañu genre la. voilà. boo analyse daal laa ci mën a jox foofu. donc Mina moom bu ñëwoon ci Mozo Indian jàpp nañ ne liñ doon xaar dana génn naka nga jàngatee aussi Dilip Kumar à la place de Birju est-ce que daana woon mën a ñëw comme ni ko suñu ditu réinsuré ci Mozo Indian. au plus. maanaam yàlla daf ko façonné mu nekk acteur. comprendre. genre bu nekk mën na ko. xoolal par exemple léegi ka nga jëm naa. ak Birju bi style même style bi la. est-ce que c'est vrai. fu mu nekkee dàkku. même style bi la. waaw mais suñu lu daal boo ko parce que boo xoolee. Mozo India. en première version bu njëkk ba. bi ko même bu tourné dafa toogal la xool ba sax mu xam ne lii. mënul dem. il a fallu que en 1957. ca la ne daal xaaral mu ñëw jëm réaliser bii quoi. ndeysaan. mais vraiment parce que c'est vrai wax nga dëgg parce que defoon na orat bu njëkk ba. style Mozo Indian la woon. vraiment aw maa ngi lay gërëm di la sant xam naa ne tey mën naa ne yi ñu mës a rendre Rafi hommage bii moom dafa wuuteeg ñi fi doon jaar beneen bi muy wax nga ko Rafi ak lyriciste yi doon bind noo ma ci mën a wax aussi ñan ñoo ci bind loo xam ne ni vraiment ci ay woyam parce que woykat yi bëri bindkat yi bind bëri na woon amoon na Hasrat Chailendra Shakil ak ñooñu Rajendra Krishna ñu bëri lool. ñooñu nga wax nii
doole ci Majru Sultan ak Majru wallaay doole ci kenn ko Javet ak taal boobu lay waaw Javet waaw ci lu bare mhm mais ancien yi ñëpp la liggéeyal ndeysaan ah mhm wala musicien yu mel par exemple nga Xayaam ndeysaan mhm lu bare dañuy ci année 70 bariwul lu mun liggéey la mais avant bariwul bare avant foo daan liggéey moom lu bari ah siste yi ñëpp ay kenn ku gën a tuuti mais nag Sakil Badayouni c'est le sommet des sommets kon soo doon def sa classement léegi defal ma classement bi ci musiciens yi wax nga sànq Noshat musicien Noshat mooy ci wax nga Noshat mooy le meilleur ci écrivain yi kan ngay teg numéro 1 yow Sakil parce que dafa jël ay livres bu koy publier donc ci tax ma wax na dafa am lu manqué tuuti est-ce que xam nga tango am musique espagnole la maanaam argentin ñu ko gën a utiliser boo jël musique tango loolu ko ci raga indo c'est le chat la musique de country maanaam facile comme clash nu comme clash comme Dilime ci paquet clash boobu nekk ci suuf Dilime ci jërëjëf mu chat moo ko jël dugal ci biir est-ce que ku jël ñoom Beethoven ay Bach ak ñoom seen ak Bach Beethoven ak extra ku ko jël ak isulu raga indo dugal ko ci biir ah c'est le chat qui l'a fait moo tax par exemple Dildia Daldia dawmal Gouzéré di nga am na benn refrain bu mu def nii fu mu yuuxu naan o bo faa xam na wallaay dans Dildia Daldia am na Dildia la ji nga sur boobu bàyyil baatu Rafi bàyyil wax ji nga déglu na jot wallaay donc aw voilà point fort li ko indien yi jox Mosiqaari Azam ka kitaab téere yaa gën a mën a musique kooku moom validé nañ ko fii ci Sénégal ci sa waxtaan waaw feeñ na ci beneen bi muy que Sakil moom aussi léegi nag les trois Dilip Raz ak Dev noo ma leen mën di faram fàcceel kan moo ciy numéro 1 pour yow mais Dilip mooy numéro 1 de pour man Dilip la d'accord dégg nga xam nga Raj Kapoor xam lan mooy point fort Raj Kapoor dafa jël Charlie Chaplin ku ñuy wax Sàllo si nga film boobu sur les 420 dafa jël benn film bu ñuy wax Le Vagabond Charlie Chaplin la Charlie Chaplin la waaw le dictateur Charlie Chaplin la le monde moderne Charlie Chaplin la loolu lépp nga daa ko jël yëpp daa ko jël doo ko ci cinéma indo est-ce que moo tax sur les 420 nekk un très grand film. Grand film. Avec la musique de Michael Jackson bien sûr. Mais attention. waaw parce que moom aussi foofu la féete woon moom Raj. waaw boo xoolee moom kii la voilà foofu la féete woon mais Dev aussi beneen point fort am dara xool indo yi lu ñu manqué woon. seen société. bu ko daan tourné bu ko daan joué film. xool Sénégal ka sàmmi lan lay wax fii. affaire HLM. wallaay. affaire dëkkuwaay. dëkkuwaay. ah. te boobu temps en 1947 bi ñu jotee seen indépendance extra problème bu pénurie de logement moo amoon en Inde. est-ce que ndax film defu alal yëpp mel ram lay def socioculture la lay génne. est-ce que très fort de war waxuma sax acteur mais en tant que visionnaire ak réalisateur ay toog. ndeysaan. waaw parce que année boobu doone kii moo mën ñëpp non non kenn ku nekk da nga am sa façon te koo ci seetaan nga ne kii de moom ay di yëm na def araan loolu mooy point fort. est-ce que. te dem na boobu bu muy génn àdduna moom bàyyiwul dafa continuer rek. xoolal ma kii actrice yu ay ñoom tiraam mën na mag ñoom seen la. xam nga dugal ci cinéma. jeunesse aman ñoom ñëpp
devoir moo leen dugal cinéma. Zinan Aman defanan. ay Tina Munim ñoom ñëpp. ñoom ñëpp devoir moo leen dugal ci cinéma. ndeysaan. loolu mooy point fort am boo tax ñoom ñett ñii. c'est les trois mousquetaires. ñett ñooñu Dilit Dev Raj ñoom à partir de 50 ba 60 ñoom ñoo nekk au top niveau. est-ce que. waaw top niveau la daal. sama grand Sénégal kontaan na. olof yi dañu ne li duuf ci nag li xajul ci cin li xam naa ne yow dañuy faral di la jël nag yenn saa yi ci suñuy émission nga ñuy indil lu mel nii vraiment maa ngi lay gërëm di la sant ma bàyyi nga tàggu gaay. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. lu ma doon cité tur xam naa ne dafay xaw a doy waar. noonu la sax. ah Momadou maa ngi kontaan ci yow parce que da nga sulli ñi nga xam ne ñoom ñoo maanaam deewoon. ndeysaan façon wax la. waxin la ñu deewoon parce que sama genre gi. yu bari wu ñu dañuy wax ci ay yu mel nii. mais bu ñu ku ñu laajee suñu devoir la. war a joxe tamit suñu participation ci li ngay def di la encourager aussi. est-ce que. di wax tamit yeneen jeunes animateurs nañu def gëstu léegi. léegi affaire bi yomb na. espace am nañ moteur de recherche nañu moteur sa bopp fi kenn du mu seetaan. ndeysaan booy wut tamit da ngay commencé démb bu bëgg nekk. est-ce que. voilà loolu mooy cinéma. merci Modou Pam maa lay gërëm di la sant. merci mon grand frère maa ngi kontaan ci yow xam naa ne bu soobee yàlla dans 48 heures dinañu ko dugal ci suñu chaîne YouTube Sénégal yëpp di ko gisandoo incha allah. waaw au passage aussi sama doom yooyu la. les étudiants là ñi nga xam ne ñu nekk ñoom. maa seen première fan si ñoom ñëpp. l'Inde au Sénégal. waaw. merci beaucoup. merci beaucoup sama grand aw maa ngi lay gërëm di la sant di feddalewaat sama wóor. sama kis tara bulaoge di jaajëfal suñu mag suñu xarit gi fi jóge léegi di Mamadou Awe di nuyu nag groupe Rafi Kelloog yëpp ñoomin Alaaji Bey ñoomin Zakaria Rafi Si ñoomin Idi Sidibé ñoomin Ajaratu Kumba Diop ñoomin Anta Tall ci Espagne ñoomin Adja Jooma Saw di ñaanal ñi jiitu ji soxna Ngorom Lo Munaas Candum Samb Pende Yaate Reka tudd na ko fi sànq di Habib Gabriel ñoomin Mass Douanier di nuyu nag suñu mag suñu xarit Mamadou Mine Raaj Kumaax muy ku baax moom tamit Mamadou Mine suñuy bind histoire yu indi fii ci Sénégal dañuy bind turam en lettres d'or Magu Njaay ak Birom Sil ak Seex Jum nit ñu baax ñoo ñëw tax ma ne leen Mohamed Rafi Sahab bi mu jógee fii ak léegi ça fait 42 ans lan la ñu mën a wax ci moom te waxuñu ko woon lan la ñu mën a bind ci moom te binduñu ko woon waaye daf ñuy neex toog di ko waxaat 42 ans yam fi jógee mu ngi mel na démb ci ñun mu ànd ak ñun ci bànneex ànd ak ñun ci naqar ànd ak ñun ci suñuy mariage ànd ak ñun ci suñuy takkub sëy ànd ak ñun ci suñuy ngénte ànd ak ñun ci lépp moom Mohamed Rafi ànd na kook ñun mu newoon ñu tumujee yu bulaana paawooke kon nag dañuy déglu morceau bi rek ma ubbi leen téléphone bi neexoon ma lool Lamine Mbodj bi sama café la joxal ma ko Seydou Sarr Seydou Miñam o jaani waale yow mi dem loot ki ana na nga ñibbisi te di la ne waada bul masa fàtte sa dige sa promesse o jaane waale loot ki ana est-ce que Alaaji Bey dugg Rafi bi fii
dund gi yow laa ci àndal dee gi ñooy bokk tujje har janam me payi tashiid du'a kरेंगे bépp dekki judduwaat na nga jàpp yow laa ci bëgg àndal Ceerno Jibi Sow a salminaama a juuraama Mamadou Awe bu Paris la France bari di doomu ndeyam ndeysaan kom moo nekkoon ca film ba ndeysaan jaltee ba dan janoog jiil ka kinaara janoog déegu tefes teewut taw di wàcc teri caal jeysa naagan ni ngay ndukkatee di dem mel na naagan maanaam jaan buy watatu janoog xasiine waadi yonka tuj see judaana honge di dund di séparé woog yow tujee har janam me koyi bépp janam bu ma am tashiid du'a करेंगे ये वादा biyaay mon ami Arfan yaa ngi ci biir yaag Seydou Sarr Seydou Mignam ha gorom Ajaratu Kumba Diop koko baax Mamadou Min Raj Kumar yaa ngi ci biir yaag Moustapha Fall bu orchestre national Assane Ndiaye le roi du playback ak ku baax kii di ndeysaan te ma nga àjjana di Papa Dieng mi tun Maguette sama xarit Maguette Mbaye yaay sa xirab doro tujje har janam me payi tashiid du'a kरेंगे fàttali ma ndeysaan ñaar ñi marié wu woon Alamin Mbodj ñaar ñi marié wu woon seen diggulin di miyal ndeysaan ñuy feddalante lu àdduna indi man ak yow xam doonoo janam ñu déglu ko ma daldi leen ubbil téléphone bi ndeysaan Nafi Fall Emma Malini bu Sénégal koo fi gënut gënu la jigéenu Pam Fatsi bu Grand Dakar yaayu Aïssa Khady Dione soppe bien-aimé tere bi ne meena rahu duma mën a dund ci àddina saa yow kookee judaa du ju ma sa teqale ko waayam ne ko dig naa la loolu na hoongee judaa duñu teqale ko waada kër lee saajina dig ma doo dund saa man duma dund saa yow te duñu mës a teqale ko Diallo Jéeri Ousmane Diallo soppe la xarit la Ousmane ma ca pharmacien Wore Fall bu dee may yëgu xol na nga jàpp yow yaay sama xol man
bu dee yaay leer gi may fett bi tàkk te suñu mbëggeel mag yow dañuy ñëw taal leeru mbëggeel sama digg ak yow xam piyaar ki juut jalaay bu dee dama tukki ñëw àddina samay ambition ci yow laa ko yaakaare bu dee ne vague la or sahil hetu vague yooyu yaa may joow te di la ne jiiban bar giiru dundu saat ni bàyyi dañuy far ànd a Mamadou Aw कर ले जाने जा तेरे बिन मैं न रहूं मेरे बिन तू न रहे होके जुदा न होंगे जुदा ये वादा रहा jab se mujjee bi ma xamee xàmmee laa am sa mbëggeel yow te bu dee ne am na lu may duwaa di ko sàqub ñaan xër janam saa yu ma naree dékki na ma yàlla boolewaat ak yow ndeysaan xër janam में मिल के रहेंगे ndeysaan सुंदरता अपना जहान akataaru suñu dundu man ak yow te di la ne प्यार हमारा जवां रहे suñu mbëggeel man ak yow day sax ndeysaan ndeysaan ñu bëggante suñu biir ñu def pas-pasub àndi noo teqale ko ndaw si daan ko ne may darkan yaay yëg gi yëg sama xol bu dee ne may leer gi yaay fett safara gi di leeral te nag xam piyaar ki juut jalaay man dey maa ngi taal leeru mbëggeel meera yi bu dee dama tukki ñëw àddina meri manzil hetu samay ambition yowa bu dee ne may vague yow yaay sama saaxil yaa may joow te jiwan bar giiru dundu maag yow ñooy ànd jiwan bar kon nag waada kër lee jaani jon duma dund saa yow daa dund saa man ñiy dund ci àdduna te am sansu mbëggeel ak nu ñu mën a toll ci àddina gis leen ci seen bopp parce que sens gi ci mbëggeel du ku nekk la ko yàlla may ci àdduna ñenn ñi ci àddina dañu am catu mbëggeel waaw cat jab se mujjee bi ma amee xam-xàmmee laa am sa mbëggeel अपनी तो ये ही मेरी दुआ हर जन्म में su dee ñëwee dekki ñëwaat yow laa bëgg àndal हर जन्म bépp dekki yooyu mil ke रहेंगे yow laa ci bëgg àndal सुंदरता अपने जहान सुñu àdduna ka taaru te rafet lool te di ñaan प्यार अपना सदा suñu mbëggeel na doon jawaa na doon lu bees tàq
di jaajëfal Mamadou Awe ca Paris la France. est-ce que hey yow